واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. mu yoonu ñaareel bi di 16 tonnes yoonu ñetteel bi muy 15 tonnes nga xam ne te booba ku ne xam na ne indi gi jafe-jafe dana am na yoo xam ne cargo lañ ko indee am na yoo xam bateau lañ ko indee te booba nga xam ne Égypte ña fa daan jànge sax buñ jàngee ba noppi téere yi ñuy war a indi dañ leen interdit sax téere du fa génn léegi da nga xam ne ci xereñu sëñ Modou Mamoune ak tawfeexi sëriñ bi fexe ba dox ci ay yitte bañ accordeel ko mu mën téere lu mu fa soxla ci téere rek ñu chargé ko ci conteneur bi génn wala ñu dugal ko ci cargo yi loolu lépp bëgg-bëggu sëriñ bi ak tawfeexam nga xam ne sëñ bi kon wàllu daara ji dafa doonoon yitteem nga xam ne da daan def bis bu set bu xëyee day xëyee këram ñëw am ay kilifa yu mu àndal ñëw toog ca cour ba ñuy liggéey lu ci bëri da ko daan def koo xam ne kon moo ko daan taxawal boppam ba machine yi bi nga xam ne machine yi ci biir kër gi la doon nekkin noonu la daan def waxtu wu ne day dikk di xool fi ñuy liggéey di dem di xool di dem léeg-léeg bu dikk toog na la ca suuf di leen xool bi ñëw ci daara ji tamit noonu léeg-léeg day xëy si ñëw toog nga xam ne mu def ko muy alal Sëñ Tuubaa danaa ci ñëw ñu ñëw kon ci xaajub ñaareel bi loolu mooy benn partie bi boo xoolee daara ji ni ñu ko tabaxee da nga xam ne tabax yi bokkiwul tabax bu njëkk bi ak bu mujj bi sax bokkul nga xam ne xaajub ñaareel bi boo ñëwee mooy musée bi ñu daal di koy tabax ñàkk ca xaalis bu bari li mu xaalis bi dama rëcc moo tax ma bañ cee jum waaye mu ñàkk ci xaalis bu bari ci xaajub ñaareel bi daan nag wër mag ñi fi fekkoon sëñ bi ak ñi nga xam seeni waajur fekkoon na fi sëñ bi muy wër ci ñoom nag di dajale ci ñoom jeexiti sëriñ bi fa mel ne Daaru Muxti dem na fa ci sëñ Modou Awa Balla am na lu mu ko jox sëñ Mbàkke Madina bari na kilifa yu ci bëri dem na fa seeti leen ngir ñu jox ko ay barkeelu ak mag moo xamante ni jamononte na ak sëñ bi wala sa waajur jamononte ak sëñ bi rek dem na fa moo xam mu yendu ci fa wala mu xëy fa wala mu dem fa guddi waaye dem na fa dajale lépp nga xam ne lim dajale kenn xamul nu mu toll am boo demee ca daara ja am na fa ñeenti gaal yoo xam ne gaal yooyu gaal yu mag a mag a mag la te gaal benn gaal bu ci nekk rek daanaka bu doon gaal yu ndaw yi ñu xam daanaka da koy mën a wecc ñett benn gaal bu ne day taxawee taxawaayu ñetti gaal ba ñeenti gaal ñeenta nga fa yoo xamante ni siin lañ ko jënd ji woon Alaaji Sëñ Sàmm moo ko jënd benn gaal bu ci nekk mi ngi ko jënd ñaar fukki junni ak juróom dégg nga gaal ya nga xam ne dafa wax ne fonk gum fonk mbirum sëñ bi ak fonk gum ko fonk tax na ñu waajal ko gaal yi dañ koo ko man ba nga xamante ni max du ko lekk dara du dugg ci biir bu amoon tàkk lu ko gaar mën xottu gaal gi mën naa téye 24 heures te du àgg ci biir ñu commande ko commande gaal yi ak caabi yi ak xomb yi boo gisee ñoo bokk nuñ ko liggéeyee mu duñ ko ba mu fees tell ak mbindum Sëñ Tuubaa tëj ko sànni ca denc caabi yi dañ koo suul wax ne dafa gas ba mu xóot mu suul caabi yi loolu ñeenti gaal la ci mooy yu mag yee mag nga ñëw ca gaali weñ yi ci des juróoma nga fa yoo xam ne mu duy ko moom it ba mu fees muy bagage sëriñ bi nga ñëw ab lala nga fa lu ñu wodde woon kaaba ga ma nga fa ak yeneeni mbindi yoo xam ay mbindi mag lañ yu bëree bëri mu jël ko def ko foofu looloo tax mu sonn beneen partie bi lii noppee mu def loolu nag ngir ne musée bii defal na ko Sëñ Tuubaa amoon yéene it ngir bu jëmmi jamono sax mu yokkaat ko moo tax boo xoolee daara ji ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy maktab bi xaaju ñaareel bi mooy musée bi xaaju ñetteel bi tabaxuñ ko woon dañ kaa bàyyi woon noonu mu widdi nga xam ne ngir bu ñu yokk fi barkeelu yi nekk def ko foofa yàlla dogal
ab liggéeyam mat mu làqu ñu xam ne kat fii la yàlla lool ñu def ko fa te la ci yéeme ci barab bi mooy foofu sëñ Tuubaa julli na fa ba tàyyi fii ñu ko denc sëñ bi julli na fa ba tàyyi ndax li ko sow bokkoon na ci kër gi da ko sow woon fii julli na fi ba tàyyi wax nañ ne am na yoonu fii sëñ Mbàkke Ibra ñëwee seet si woon ko ci jamonoy Tuubaa ju jëkk ja bu waxtu julli musaana jot foofu fi wet gu toll foofu lañ daan jullee foofu la ñu nekk nga xam ne ku ne xam na ne diggante foofa ba ci armeel yi wax nañ ne fii barabu Seex la nekk si julli dafa tamit daa dafa nekk ndax fii doonoon kër dafa réer nga gis ne coono bu ne jànkonte na ko ci mag ñi maanaam fu ne dem na fa ñii dañ koy jox ñee jox ko tuuti ak ñoo xam ne xëy na lañ ca yor dafa bëri ñu téye ko ndax xër ga lépp nag bi mu noppee mu def ko alal Sëñ Tuubaa nga xam mbindi mag ñet bari na fa loolu dama laa limal ñii waaye yooyu yëpp nga fa boo demee ca lalee ñaari lal la benn ba mooy bi nga xamante ni sëriñ bee ko moomoon Sëñ Seex Faat Tàkko moo ko liggéey beneen bi Sëñ Abdu Lahat ko defarlu ngir barkeeloo ko ca ngir roy ko noonu la demee nga xam ne boo xoolee lu mel ne mbindum Sëñ Moodu Mustafaa ma nga fa ak kaamilam mbindum Sëñ Fallu mbindum Soxna May yooyu yëpp am na foofa kon ab taxawaayam ci loolu maanaam murid yëpp ko ameel njukkal ndax lii ñëpp la ko defal ndax bi mu noppee bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor ci la defar signature yi ndax dafa bind lu signé ko xooloon greffier bi nekkoon Jurbel booba bay di faati dem la tuddan mu dem fa keroog bi ñuy signé ji Sëñ Abdu Lahat moo demal boppam foofa ñu defaral ko kayit bi mu signé ko bi mu ñëwee fii waa njabootu sëriñ bi fekk waxtaan na ak ñoom ci yëpp Sëñ Amsatum Daaru Muxti signé na ci kayit wa Sëñ Seex Jaxate mu Sëñ Amsatu signé na ci Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ signé na ci nga xam ne yëpp àll Sëñ Tuubaa la ko def géerub la mu fi nekk lépp àll Sëñ Tuubaa la fi def ngir mu wax ne ëllëg buñ ci dindi dara te booba am na ay kër yu fi jotoon a nekk ndax lu mel ne booba daaree kaamil ji kër Sëñ Tuubaa gi ci jumaa ji kërug Pekkees kërug kër Sàmbakan kërug Tëngéej ak pàkk bu nekkoon Njaaréem ak kërug Fatick Kaolack Thiès ak Pikine ak Kolda ak université bi yooyu yëpp mu ne def naa ko àll Sëñ Tuubaa ak bagage Sëñ Tuubaa yi mu ne boo ko sama njaboot dond lépp def naa ko fa àll Sëñ Tuubaa la ak i kaset yi mag ñi ngir xam ne ne loolu dellukaay la te bu ko defutoon mën nañoo dem ba jëmi jamono lu bari dana raaf ndax bari na mag yi jàngkati xasida yoo xam ne moo leen arrêté ba tey jii nit ñaa ngi royaat seenum njàng te fa lañ ko jëlee bari na ca nga xam ne kon yéeneem ci sëriñ bi rëy na rëy koo xam ne lépp lu mu daan def yéene jooju ak rëyub xol bi danaan feeñ ci moom di feeñ ci ay jëfam nga xam ne kon waaye loolu fa ma lay delloo si mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne am naa ci moom yaakaar mu tàmbalee ca tur wa mu ne ku mën tur wi du dem sawara yaakaari Sëñ Tuubaa tësu ko ndax lii bokkoon na ci bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa ak kaggu dencukaay maanaam bokkoon na ci bëgg-bëgg sëñ bi këru Njaaréem gi lépp ay néeg la yu duy koo ki gaal mu ba mu feesi dell ak i bagage ku bari woon i bagage la te gaal yëpp ay téere ci nekkoon waajal googu ma indi li ci benn xisa bu gàtt jamono yu Njaaréem sëñ bi daa woo mag ñi ñu ñëw mu ne daa am yóbbante bu ma bëgg a joxe boo xam ne ndax ci yéen kenn mën na ko cee yor ñëpp na tekk sëñ bi waxaat ko sëñ Mamar Abdou ne ko man de boo ma ci dimbalee ma yor ko sëñ bi jox ko ne yóbbante bii de ku ñuy wax Abdou ko moom ku ko sàmm ba mu jot ci daa ci wax ci ay wax yéeme jum la dig ëllëg daa ne ku ko sàggane ba jotu ci kenn mën daa dem sawara sëñ Mamar Abdou ne ko boo ma ci dimbalee ma danaa ko man mu ne ko des na la ci dimbale
mu jox ko ak gaal kenn xamul lu nekk ca gaal ga bi dikkee këram wutal ko néeg tëj fa gaal ga wut fitalu ñaari gémmiñ di fa tëdd di ko yor jamonoy sëñ bi ba sëñ bi làqu ba mu dem ba nga xam ne moom ci boppam làqu na ba batale ko doomam sëñ Saaliw Lo sëñ bi daal bi mu xëy benn bis rek ginnaaw bi mu doonee xalifa jekki-jekki rek xëy si fekk lu dul loolu wax nañ ne am na dëkk yu bari yu mu wër waaye dëkk bu mu dem ci mag ñi bu toogee ba mu yàgg day tàggoo dem moom ak si njaareem nag ci Baye Saaliw Lo toog ne ko sama yóbbante lay jël si mu ne ko man de yoruma sa benn yóbbante ndax moom it boobu bëgg ko koo jox ndax li ci sëñ bi wax te moom doo nga tudd fi woon ëpp mu ne ko man de yoruma yóbbante mu wax loolu mu dem dellu yoonu ñaareel ba mu ñëwaat waxaat ko loolu mu ne ko man de damaa bëggoon sama kër gi ngay ñëw di ma laajub yóbbante nga bàyyi ko ndax man yoruma sa yóbbante mu dem bu ñetteel ba mu ñëwaat taxaw mu ne ko kooku mu ne ko man la mu ne ko man de sëñ bi waxoon naa la bu fi ñëwaat di ma laajub yóbbante teeg maa jéggal man yoruma yóbbante sëñ bi mu ne ko yóbbante bi de boo ma ko joxut ma fii ñu taxaw kala ko joxoon wax nga dégg bi mu waxee loolu mu daal di dañ boppam ci seng bi daal ne ko yaa moom yóbbante bi danaa la ko jox waaye nag danga may ma indil la ko mu ne ko nangul naa la ko mu ñëw fii indil ko ma nga fekk sëñ bi da koo fekk fi sañu ànd dem Touba Belal ba ilaa mu fekk Touba Belal bi mu ñëwee ba jox ko sëñ bi am ci mbégte lool ginnaaw bi gis naa leetar bu ko sëñ Abdou Lahad bind di ko ci wax yéeme nga xam sëñ bi ginnaaw wax na ne yóbbante boobu mu jot ginnaaw bi mu ci jotee ba nëga ni maanaam lenn lu ko umpati ci diggante àddina ak àllaaxira amut te mbooleem ay mébétam ak lu mu bëggoon lépp ba mu jotee ci yóbbante bi am na ko nga xam ne kon daa am lu ko sëñ bi fàggaloon li mu war a liggéeyal sëñ Tuubaa lépp lu ko sëñ Tuubaa fàggaloon la li mu ko fàggal la lu mënutoon a ñàkk la ci moom banqaas bii nag da cee raw ndax daa doonoon bëgg-bëggu sëñ bi nga ñëw nag kon ci li sëñ bi am ci moom yaakaar mu ñëw nag moom ci jëmmam nga xool ne jikko yi ñu ci mën a jàngate kon ginnaaw bi ñu indee nag kon wàllu daara ji loolu rek lañ ci doon tënk ñu indi lii ngir lu ci nit ñi mën a royee ci moom mu doonoon ku yiw koo xam ne boo gisee jëmm ji da nga koy bëgg ngir yiwaay bi doon ko yar ay cëram doon ko wayaf di ko baax di ko tabe lu mu yor bokk ko ñëpp joxe ko daw denc dara di ko amu fit di ko mat sëkk ci fànn yëpp ci bànqaas yëpp moo tax jëfam lépp lu mu daan def mat googu da cay feeñ loolu day rëy bu dee soli yére dañ gis yére yi yaatu lay doon poche yi yaatu bu dee ay këram kees yu rëy la koy def ba nga xam ne kees gu ci nekk day mat ay kër yëpp noonu la ko def lu mu la wax dana ko def te bu ko defee ba noppi ñaar du ko di gàtt muy ko ñàkk ay caaxaan di ko gore ku sàmm ak taalibeem doonoon ko nangoo liggéeyal sëñ Tuubaa dundam gépp da ko jox sëñ Tuubaa ndax wax nañ ne bi mu demee ba ci at mu mujj atam ba mu jub atam mu mujj da daan wax naan jub naa at yi sëriñ bi amoon te ëpp li koy at du taalibe ci man kon sàmm ak taalibe foofu rek la mën a yem moo tax moo daan wax ne man de lu mat rek laay def bala ma bàyyi du ma def lu ma tëdd kon loolu rek mooy liñ ci indi woon gàtt na nag waaye ma may waxaat benn message boo xam ne yàlla mën naa dogal ci sama gis-gisu bopp kër yi wër jumaa ji dem ba ay jamono kër yëpp am miise ci biir kër gi ndax kër gu ci nekk am nga bagage yoo denc yoo xam ne mën na miise boo ñëwee kër Sëñ Fallu gi am na néeg bu ñuy wax maqaama Sëñ Fallu ne la ay bagage yi Sëñ Tuubaa gisee fa ne boo ñëwee kër Sëñ Abdou Khadir néeg ba Sëñ Abdou Khadir ne la ña nga fa ñoom it denc nañ seen i bagage kër Sëñ Murtala kër yëpp koo ci dem am na ci bagage loo xam ne mën na miise te jàpp naa ne bu ñu demee ba jëmmi jamono kër yi wër jumaa ji yëpp am ay miise ci biir dana gën a taaral liggéey bi loolu yàlla mën na koo dogal te yàlla na ko yàlla def nga xool fu mel ne Daaru Muxti tamit lu mel noonu war na faa am fu mel ne Daaru Salaam ak ci yoon yu mag ñëpp jàpp naa ne dana dem ba jëmmi jamono lii Sëñ Abdou Lahad def ñëpp def ko ndax boo xoolee ku mel ne Sëñ Muntaxaa yàlla gën a sàmm te aar ko ba yéeneem ci sëriñ bi mu àgg ku am yéene la te it ku am xalaat la te it mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa ak liggéeyam
rafet lool mu yëkkati ko ne bu mu laal suuf du laal suuf bu ko Mbàkke waaw noonu daal laa amoon ci ay kàddu ginnaaw bu ñaanalee Sëñ Muntaxa ñu ñaanal njabootu Sëñ Abdul Ahad ndax màggal gii ñu dëmmal njaboot gi ñu ci jiital Sëñ Sidi Mbàkke mi nekk ci bopp ba di ko ñaanal mu yàgg fi te wér ci barkeb sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi yëpp ak mboolem taalibee Sëñ Tuubaa yi màggal gi ñu dugg ceeg jàmm génn ceeg jàmm sax ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kon daal ci gàttal liggéeyub daara jàngoo nii la ko sëriñ bi tàmbalee nii la ko àggalee loolu mooy yéene ji kon nag moom wàcc na def na ko àllal Sëñ Tuubaa li ci des moom continuité la ku fi nekkal Sëñ Tuubaa yaa ko yilif maktab bi njabootu Sëñ Abdul Ahad doon ci dara ku fi nekkal Sëñ Tuubaa rek yaa ko yilif ab liggéeyam nag mi ngi noonu dañ koy sàmm rek yàlla ko yàlla sàmm jërë ngeen jëf yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seenu liggéey rafetlu nañ liggéey bu baax a baax nañ na leen yàlla sàmm ba àggale yéen yëpp jërë ngeen jëf واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم